Qui êtes-vous? Qui êtes-vous? wala nga ni qui es-tu? Qui es-tu? yow la kan? Je suis Moustapha. Je suis Moustapha. mooy man la Moustapha. man la Moustapha bu la neex itam ma nga jël beneen tur rek comme man Moustapha bi ma utilisé ba neex nga ma nga utilisé Doudou wala Modou sans départ daal waaw je suis Modou wala nga ni je suis Fatou. je suis Moustapha yëpp benn la. Que faites-vous ici? Que faites-vous ici? mooy lan ngay def fii wala nga ni qu'est-ce que tu fais ici? Qu'est-ce que tu fais ici? lan ngay def fii lan ngay def fii. bis topp mooy comment allez-vous? Comment allez-vous? Comment allez-vous? mooy comment allez-vous? naka sa jaam yaram wala nga ni comment vas-tu? Comment vas-tu? na nga def naka sa jaam yaram. Comment allez-vous? mën na la toon ne la je vais bien. Je vais bien. maa ngi ci jàmm mooy maa ngi ci jàmm. mën na la wax comment allez-vous wala comment vas-tu na nga def nga ni ko je vais bien. Je vais bien maa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm. Où habitez-vous? Où habitez-vous? wala nga ni tu habites où? Tu habites où? fan nga dëkk. fan nga dëkk. tontu bi mën na nekk j'habite à Touba. J'habite à Touba wala nga ni sax nga xool fi nga xam ne fa nga dëkk nga ni j'habite à Saint-Louis wala j'habite à Dakar j'habite à Touba man Touba laa dëkk mooy man Touba laa dëkk. Que faites-vous dans la vie? Que faites-vous dans la vie? wala sax wax sa morom nga ni ka mën nga ko wax nga ni ka que fais-tu dans la vie? maanaam daal si lan ngay yëngu si àdduna quoi mooy lan ngay liggéey waaw si lu yëngu daal. Que faites-vous dans la vie wala nga ni ko que fais-tu dans la vie. et tontu bi mën na nekk je suis enseignant. Je suis enseignant wala mun la je suis professeur bu fekkee jigéen la mun la je suis enseignante waaw bu fekkee jigéen may wax je suis enseignant mooy man jàngalekat laa. man jàngalekat laa. je suis enseignant. Je suis professeur. Comment va le travail? Comment va le travail? naka liggéey bi mooy naka liggéey bi. Dieu merci. Ça va bien. Dieu merci. Ça va bien. wala mu ni la Dieu merci. Ça se passe bien. Dieu merci. Ça se passe bien. sant yàlla moo ngi dox. mooy sant yàlla moo ngi dox. Parlez-vous arabe? Parlez-vous arabe? wala sax nga ni ka est-ce que tu parles arabe? Est-ce que tu parles arabe? Est-ce que tu parles arabe? ndax dégg nga arabe? mooy ndax dégg nga arabe. mën na la tontu ne la oui un peu. Oui un peu. waaw tuuti rek. waaw tuuti rek. Où avez-vous appris l'arabe? Où avez-vous appris l'arabe? mooy fan nga jàngee arabe. fan nga jàngee arabe wala nga ni ko où as-tu appris l'arabe? Où as-tu appris l'arabe? fan nga jàngee arabe. bis topp mooy bon voyage. Bon voyage mooy yoonu jàmm. yoonu jàmm waaw comme exemple nit di tukki rek nga ni ko bon voyage daal yoonu jàmm daal ñaanal ko jàmm rek yoonu jàmm bon voyage. bis topp mooy merci. Merci. Merci mooy jërëjëf. Jërëjëf. bis topp mooy vous êtes venu tôt. Vous êtes venu tôt mooy dangaa teel a ñëw. dangaa teel a ñëw wala nga ni ko tu es venu en avance. Tu es venu en avance maanaam dangaa teel a ñëw waaw teel ngaa ñëw. bis topp mooy ne partez pas. Ne partez pas wala nga ni ne pars pas. Ne pars pas mooy bul dem. bul dem. Ne partez pas wala nga ni ne pars pas. bul dem. bul dem. bis topp mooy manger. Manger wala nga ni mange.
mange lekkal. Ok gars, merci d'avoir regardé la vidéo. xam naa tey lii moo nekkoon suñu vidéo waaw di leen wax ne kontaan nañ trop ci abonné commentaire rek yëpp gis nañ ko bu baax a baax di leen ñaan nag ngeen di like wàllu vidéo bi parce que loolu moo ñuy gën a motiver moo ñuy gën a yokk doole waaw di leen jaajëfal nag di leen ñaanal koor jàmm nag di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo may suivre sama chaîne bi di leen jox dig daje ba beneen vidéo incha allah let's go.